asalaamaaleykum chers téléspectateurs BNTV Sénégal nuyuwaat naa leen ziar leen comme waxtu wi la tembe saa su ne bu jotee ñu ñëw seen plateau ko fii si biir BNTV Sénégal di jox ku nekk wàccuwaayam di nuyu kilifa diine yi ak kilifa day di sàkk si ñoom ñaante di leen ñaanal bu baax waaye nag fa lay dawee dem si la l'hôpital yi di leen ñaanal yàlla fëggal leen seen bopp bañ delluwaat seen njaboot ñi am ordonnance yàlla may leen luñ ko jëndee ñi nga xam ne ñi ngi si lali te mataluñu yàlla may leen loo xam ne dinañ ko matale si barki Seydina Mouhamed waaye nag di nuyu ñi nga xam ne ñi ngi si dencukaay yi chaque jour nag di ma leen di wax def ko tu deli dongu nekkuñu fa seen plateau ko fii si biir BNTV Sénégal saa su ne nag heure bii bu waxtu lee tembe la yéen a ngi taal yokku tubarkàlla jàkkaarloog seen présentatrice Sister Chacha mu ànd ak équipe am fii seen plateau ko fii si biir BNTV Sénégal tey nag ku gis ni ma saloo nga xam ne tubarkàlla guddi gu màgg la waaye guddi gu màgg si biir guddi yi muy guddi maam Cheikh Ibrahima Fall di 20e jour koor tey nag tubarkàlla daa booy maam Sey Ndiaye rek la ñuy daal di waxtaanee tey dañuy def spécial góor dëgg-dëgg bàyyi Lalla Fall fii si biir BNTV Sénégal mais nag dinañ si ànd ak ñambe son groupe yëngu si bamba ji waaye nag dinañ si feggoo Hadj Moustapha xasida lépp rek si guddi maam Cheikh Ibrahima Fall lamp babul muridina ngañ ma déggeen dem ba tey képp kuy Baay Fall waaye dëgg-dëgg tey képp kuy taalibe Serigne Bamba tey sa xol dina féex ndax tey dinañ leen waxtaanal si góor dëgg-dëgg bàyyi Lalla Fall borom ñetti am di ma ziyaar leen nuyu leen saay su ne nag damay ànd ak sama équipe bi nga xam ne tubarkàlla la heure bu plateau bi yànjee rek ñoom la ma feggoon nii sama baay Hadj Bàcc Massamba waaye tubarkàlla la sama waajaa ngi nii Serigne Thiam di mel ni rubrique actualité damay toog ñu daal di dal ci jotaay bi incha allah aja papa noo def am nga jàmm sant yàlla tey nag moom dama ziyaar naa la de tey nag moom damaa kontaan sama doom nag tey moom li xale yi naan dama laa fan waaw papa dama laa fan ndax laxasaay walaay dëgg la Serigne Saliou Ndiaye daal kenn du moom amul morom waaw Serigne Saliou moo tax da nga ko sol ma ne lii moom Serigne Saliou rek moo ko war a ñëw laxasaay bi ndax ku dégg rek ku koy ñëw lii moom faa nga dégg walaay dëgg la papa waaw ma ngo faaw ma woo ko moom ñu jokkoo ma xool nu mu ci defalee Baye Fall bi xoromuñ mën koo toog ci plateau yi ñun tamit loolu force bëgg na lu baax acca di nuyu kon di ziar rek kulukum kuy béggee BNTV Sénégal rawatina nag di xaar seen plateau koor ci nag sañse yi rafet yi nga xam te ni nag sama doom ji da ko sol nag daal ñuy diriger nag acca mooy suñu patron ñun ñëpp nekk nii waaw ñu koy ziar baax nag di ko nuyu acca di nuyu nag suñu xalifa général muy Serigne Mountakha Bassirou Mbacké xalifa général du Mouride noonu la ñuy nuyee bépp xalifa général bu nekk ci Mimiro rek ñu ngi lay ziar di dugg ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall di leen ziar baax baax nga nag ñoom moom yaakaar naa tey bis bi moom day daal di ala daw bi waaw ñoo ko moom tey moom nee naa ko ñaar fukki fanu koor bu ñëwee rek waaw xol yeeg xel yeeg léppay tërëf rek daal di jëm ca lax waaw ca njeeñ ya acca kon nag ma nga noonu tey moom la ñu war a dara rek xam naa damay nuyu ko rek Baye Jili Mbàkke di sama bund ci kër Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul borom léegi borom Touba Ndamatu su ko defee rek daal lay delloo jotaay bi ci kanam ma ñëw nag dama am ñaari invité tey ci bis bi yu spécial nga xam ne Serigne Moustapha Ndiaye xasida mooy ubbi su ko defee rek Njambe Fay Zikrula groupe yëngu ci Bamba ji ma nga noonu di ñëw ànd ak gaayam su ko defee buy dugg rek gaay yi yëg na Njambe ngi dugg tey dañ ñoo bëgg rey papa tey ma nga noonu kon xaar leen tey ci kanam tuuti incha allah na Baye Fall yi waa kër tamit ndax tey tuwaarkal la góor gu tedd la ñuy waxtaanee waaye góor gu ndangul Cheikh Ahmadou Bamba wax dëgg neex yàlla baam lii mu am si kanam tuuti tuwaarkal la Hadj Moustapha ak Ñambe son groupe yëngu ci Bamba ji dëgg dinañ mokkal plateau bi waaye damay tourné ma ne foo demoon émission bi passé foo demoon ma ni waaw c'est ça. foo demoon ma ne émission bi passé di nuyu daw rek foo demoon semaine bi passé laa wax yow émission bi passé foo nekkoon waaw yow kay tey ñu ko gis nga rek nekk ci affaire yi di wut di nuyu ñëpp di nuyu internet yi ñu seetaan BNTV Sénégal di nuyu ñëpp di profiter di souhaiter joyeux Pâques à tous les chrétiens du monde entier joyeux Pâques à tous les chrétiens ñëpp ñi nga xamante ni que particulièrement sama xarit yi ñoom Sosofine ñoom ñëpp di nuyu ñëpp ñu nekk ci plateau bi waaw ñun ñoo si des kañ ñu nekk di nuyu sama waay yi Baye Fall di nuyu sama papa Samba di nuyu ñëpp rek ñi nga xamante ni que ñu ngi ñu suivre incha allah. ci rubrique actualité moom moo ñu koy indil fii seen plateau ko fii si biir BNTV Sénégal bu plateau bi yanjee bu plateau bi baaxee xool leen samay table seen café Touba cant gi neex na sell na wóor na set na civilisé na parfum bi neex na tubarkal waaye boo ko seggee da ngay yaakaar ne yaa ngi Touba toog ñu daal di la koy seggal ndax liggéey bu set ak ay anam yu wóor su ma jógee foofu damay dem si
groupement Kay Baax ñoom ñoo ñuy defal produit céréales yi dañu defal ay produits locaux yu baax ñoom consommé local lañu daal di woote muy caakiri bi muy madar bi muy tubarkalla araw bi waaye nag saabu yaa ngi fa lépp loo xam ne jigéen da koy utiliser ñoom groupement Kay Baax bi sama yaay Adja Penda Wade ñoom ñoo koy defal ma koy nuyu bu baax a baax di ko ziar seen plateau koor li ma leen wax léegi nee naa leen guddi maam Cheikh Ibrahima Fall la waaye guddi Baye Fall la waaye guddi dëgg-dëgg Baye Lalla Fall borom ñetti am bi nee naa leen tubarkalla mooy Sóoru Fall mooy maam Cheikh Ibrahima Fall la bu Babul Mouridina ngañ ma déggeen dem ba dëgg-dëgg mooy sama yaakaaru góor gi muy Serigne Saliou Ndiaye tey nag papa foofu la ñuy waxtaanee maam Serigne Modou Aminata Fall waaw xajul nag si benn bés waaye nag xajul nag si ay weer xajul tamit si at waaye ñu cof rek si lim si jot a bàyyee ñu ko ñu ne mu nekk si ab jàngat ba bàyyi la ak say invité papa tey dëgg-dëgg moom plateau moom ñoo bëgg a rey rek waaye ma nga noonu ndeysaan fii lay daal di fii lay mburu mi kon di tàngee wala fi lay xoyom xoyomee acca ma nga noonu nga xam ne nii nee naa ko moom moo indi dëggal jubal leeral ak wóoral maam Cheikh Ibra Fall kenn moom nga xam te ni nag tey nag guddi gi ñu nekk nag ci guddeem war ko màggal comme ni ko àdduna bi yëpp di màggalee foo fekk ku baax rek ma ngay fàttaliku maam Cheikh Ibrahima Fall ca jàbaaram ca góor yàllaam waaw ca pëstéefam ca liggéeyam ñaqam joxe ñuqi joxe moom la xamoon ñaq ñuqi joxe acca moo tax li fi bàyyi du ruus mukk waaw fu mu nekk rek incha allah dañ koy bégee di ko màggal di ci barkellu tey dëkk bi dafa wane papa foo romb gaa yaa ngi xiin foo romb gaa yaa ngi ma ngoog sëñ Abo Mbacke Baye Fall Serigne Modou Aïssa Mbacke ba ma ngi koy màggal foofu ci Touba Fatick ñu koy ziar baax Mbacke Balla ñu ne ñu ngi koy màggal fii ci Ndakaaru acca ñu noonu waaw xanaa rek damay daal di bàyyi kon Serigne Moustapha Ndiaye xasida su ko defee rek moom mu ubbil ñu jotaay bi balaa njàmbe di dugg si ak lu neex loolu muy wàcc ci buntu ba su ko defee rek ñu daal di koy bàyyi bi yëkkati rek incha allah léegi béggal sa bismillah خليب خلوبا دا تروا لنصرته في البر والبحر يا من انت للمعنى خليب خلوب الدام ترى لنصرته في البار والبحر لا من انت للنا نجاك مرتجيا ما رام في أجال يا خير من كان أجلانا أنت المعيد الذي أبغي بقاء به دنيا ورفاء ليعود مولانا تركت ما كان لي بالبيع منتخيا ما إنما يا دي حاجة لنا فتى وابويا رزاق يا ملكي افتح وهب لي زقني بكلنا ضيفي أذل آجيلا بالبذر ما مداد أتى قيم لي لله أركانا يسير جوئلتو باواخ مني وخيني أزل ولا والتود
لي ثم إسكان لك السماء والأرض والهواء بلا مزاركا ليهود لمن يرهبانا الله أجيب وسلم بيتاس لمن الله سنادي محمد ولا لي فائخا بانا لا إله إلا asalaamaaleykum wa rahmatullah ma leen di siyaare di leen déggee Bathie Massamba jërëjëf maa ngi leen di siyaar di leen déggee di leen kontaane bu baax a baax di leen nuyoo nii nag di wax ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ñu ngi leen di siyaar di kontaan ci yéen jërëjëf di nuyu soxna yeeg ñëpp rek ndeysaan aca ma ngi leen kontaan nañ ci yow ay ndeysaan
yow tubaarkàlla Safa dafa mel ni kon nag ah ma nga noonu nañu duggee daal amul présentation waaw présenté na waaw moom dugg na daal dugg yëngal daal dugg boppam daal waaw ñambe daal ñëw na jël micro bi dugg boppam ma nga noonu aw la cat tubaarkàlla waaye ndeysaan. Xaadim tamit li ngay cadré fu na de ay kenn sama directeur de production bi Samba Ba rek bopp la jëri tukku leen arrêtas yi tubaarkàlla nee naa leen bu caméraman bi bu lépp leeree rek moom la l'homme intouchable waaye l'homme plus fort wallaahi sama waay tubaarkàlla bu ñu yànjee rek dëgg moom la aca Moustapha moo waroon nuyoo nag su ko defee waaye ñambe kat asif Moustapha daa ñëw rek daal di ubbi ay béy rek daa bëgg béy rek njàmbe ñëw ndeysaan maa la ko waaw man maa ko doon nangu ñu bàyyi xaaj Moustapha tubaarkàlla Moustapha nuyoo rek daal di nuyoo ñu door a egsiwaat nag ci waxtaan fi nga nekkoon baax na mais ñambe daañu rek ko ay tamit li nga doon yëgal baax na cey sam papa asalaamaaleykum wa rahmatullah leen di ziare bu baax di tuubal ñëpp rek di tuub bu baax a baax ci sama jëwriñ ji ma fekkee ma doon yëkkati ta waruma ma yëkkati ci kanamam maa ngi koy tuubal bu baax njàmbe maa ngi koy ziare bu baax di ziare bu baax sama jëwriñ bàcc ma sàmba di ziare Sacha ak jëwriñ ju baax ji maa ngi di ziare bu baax di leen jox seen wàccuwaay bu baax di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen jërëjëf Moustapha Ndiaye la tey tubaarkàlla mooy feggoog ñambe et son groupe yëngu si Bamba ji nee naa leen tey rek ngeen dëgg-dëgg waaye tey rek ngeen xam ne tubaarkàlla la dul maam Cheikh Ibrahima Fall loo am taaw moo ko tubaarkàlla moo leen man mii maa ko man aja Serigne tey loo ñu indi la rubrique seen actualité te mu dem ci ñoom Jomaay ak ñooñu at bu tey papa Jomaay jeex na de bu fi indee Jomaay nañ ñu dégg de Jomaay moo jeex na de tey bu liggéey tey daal liggéey la war a liggéey tey boo fi indee Jomaay di nga xam lépp dëgg la dafa am loo xam ne nag dafa xew ndogu naa ba pare actualité bi tey day ñëw yéen si kàddu yi nga xamante ni Tahirou Sarr yëkkati na ko yëkkati ko jëmale ko si étranger yi nga xam ne ñu ngi doon fii si Sénégal. Tahirou Sarr waaw moom nag ci ñi ànd ak président Ousmane Sonko doon opposé si la bokk waaw. te xam nga ne ñoom ñoo jël kii bi ñoo jël nguur gi. waaw moom nag xam na ne que ne étranger yi surtout Guinéen li ñu dundee si réew mi dafa yomb da ngay gis benn Guinéen boo xam ne day ñëw jël benn bitik dëkk fa du fay impôt du fay dara muy wax na ne loolu dafa war a dakk ñuy fay impôt di fay lépp en plus ñu am carte de séjour yoo xamante ni ne ñoom ñëpp dañ koy am kàddu yooyu bi mu ko yëkkatee nag ñenn ñi rafetlu nañ ko ñenn ñi ñaawlu ko ñenn ñi dañoo jàpp ne beddi gonte la si wàllu xeet li ñu waaw wàllu raciste la ñenn ñi nag ne lu baax la parce que dañoo surtout Guinée dañoo commencé di bari si réew mi waaw ma bàyyi leen nag yéen ngeen analyse wax ba xam gis ngeen lu baax wala wax suñu gis-gis waaw baax na wala day ñaaw jël lox ñu ko ne ñun nañ si wax daal ñun waaw am na li ci war a wax nag moo tax nag nee na moom daal ñu nañ si wax comme ñu ak ñoom a bokk réew mi walaay dëgg la dañ ciy sànni ay cadre rek man li ma ci wax mooy xëy na ci comme côté impôt yi ma wax ak yooyu man ci foofu laay njëkk a dugg bu fekkee fay ñu ko est-ce que loolu ci Guinée yi la waaw est-ce que tamit fay ñu ko ak bi ñu koy fayee xam nga mooy wax ji am comme Sénégal dafa xawoon a jaxasoo moom foofu nga wax fa la bokk ci ñoom Sonko moom kon xam na dara sax si mbir yi ndax Sonko fa mu nekkoon ci wàllu yooyu la doon kii waaw léegi nag bu fekkee ña nga doon fay impôt te bind nañu leen kayit wala yooyu yëpp da ci am ci Sénégal li leen ngi foon mais nag la faute ce n'est pas parce que bàyyiwul leen rek ñu ubbi bitig noonu comme moom la ubbi bitigam fii rek joxewul dara ci keesu réew nguur gi xëy na kay dafa eggul ci biir kees ga wala boog daam nu mu demee waaye kay waaw pour fa day am na li ñuy joxe ndax am na ci firnde nag waaw donte suñu ay dëkkandoo laay mën a wax mooy Guinée ak Sénégal benn la waaw leneen li ci des nag ci wàllu këyit ak yooyu nag dañ ko yemale ci Pël Fuuta yi mais kooku dafa mel ni daa ragal nag dëgg gi war a teg ci yëfu Baye Fall mooy ba ci français yi muy tubaab beeg anglais beeg kenn xamul ñoom dañu war a am maanaam droit yam te ni ñun dañ ko war a am si ñoom këyit bi ñu war a fii daaraw ci keesu réew exact moom loolu la wax sax de waaw daa tudd Guinée yi rek wax na ko naar yi nee na naar yi fi nekk ak tubaab yëpp wax na ba nekk da ngay gis benn par exemple naar libanais boo xam te day ñëw am fi këram ak lépp boo waxee mu ne du ma luyee Sénégalais du ma luyee Sénégalais nee na ñoom ay naar rek la ñuy luyee ak tubaab bi wax na ko lépp mais xam peut-être lu tax débat bi gën a orienté wu si Guinée yi mooy xam nga coow yooyu da nga ko ciy dégg yàgg nga fi dégg Guinée laa gën a bokkal nag man tubaab débat bi orienté wu moo tax waa man Guinée
laa gën a bokkal tubaab bi te ñoom laa gën a gëm sax tubaab bi donte dañuy liggéey ñoom di rob fii di yóbbu seen dëkk moom ni ñu xam nañ ci lu bëri bëri mais rek ci wax ji buñ ko waxee te yàlla rek tax mooy du ci Guinée yi ñoom ñoo tax Sénégal demul loola nangam ci réew tubaab yi moo tax Sénégal doxul parce que ñoom ñoo ñëw di root li fi gën ñu baax di koy bi seen réew te boo bëggee dugg seen réew mel ni ku ñuy mbugal te deewagoo waaw pour nga am visa rek problème bu mag a mag la da ngay fay sa xaalis ba pare te dem ñu rejeté la doo ci mën dara ñoom bu ñu dugg fii est-ce que dana def loolu ni maam Abdoulaye doon wax loolu la foofu la war a ñëw dugg Abdoulaye wax ba am fulla mooy français beeg américain beeg keneen képp ku war a dugg fii dañ ko war a xeex muy si Afrique maanaam mu def fi loo xam te ne nii day def ci keesu réew mi dara donte dañuy ñëw ndax tourisme rek ñu lee suñu hôtel yeeg yooyu hôtel yi concerné wul zone sénégalais parce que duggul ci keesu état bañ koy séddale askan bi Guinée bi xëy na mi ngi fiy dugg mais mi ngi taal suñu courant di fay courant wala nangam ak nangam foofu moom beneen côté beneen mbir la mais daal loolu daal li ma ciy sànni daal mooy rek kooku wax noonu mën na cee boole ñëpp rek généraliser ko muy képp ku nekk ci àdduna bi da war a dugg fii ci biir réew mi maanaam ci yoon la ko war a teg comme ni ñu bëggee dugg ci benn dëkk ba ci Congo ak neneen sama mbokk moom di Omar ba mu fa nekkee day dagg 16 jours bi fay ci année lu cher a cher pourquoi pas nag ñun ñu def loolu ku dugg ci Sénégal gi boo fiy dugg mu leer nañ chaque année nga fay mu dugg ci kees état état nag jox ko askan bi suñu frontière bi mel ni Tame Santal lañ war a bàyyi frontière boo xam ne ku ñëw rek dugg Tame frontière boo xam ne comme Tame yoreet da ngay ñëw dugg boo ñëwee du dugg doo fay lenn amaana boo fi installé sa dara da ngay jéem a fay te boo fa fayee xamuñu ba xam trésor lay dem xamuñu ba xam impôt et domaine fa lay jëm ñun xamuñu moom si lenn rek la waroon focaliser wu muy frontière bi nekk Sénégal ak yeneen dëkk yi ku fay dugal fi loo xam ne dalee leer nañ aw xam ne ay këyit yu palpable ñoom ñoo dugal parce que foofu dëgguma leen nag dama xam nga comme lu ñu dund la ñuy wax nag comme ni ma ko waxee rek Baye Fall la comme bi nekkee ci xidma bi di ñaaw def lii suñu atelier nekkoon fii ñu xam ko loolu si leen ñu gën a xamee sax muy Nogalo Couture ay jamono muy patente yi ñuy wax ñu lakkaloon ñu loolu ñu téeri man maa ci jotee kenn ci ñoom ñi doon ñëw fii ñu ñëwee sama atelier xam nga ñuy def bopp machine bu nekk 10 000 francs ngay fay yaa ngi dégg pour ma leeral rek ci li ma lay wax noonu bu ñuy waxee loolu benn paa bi baax suma benn grand bi ñuy wax gàmm nekk ci maire bi ma woo ko mu boole moom ñu oyofal ko comme ay sénégalais la nekk ay jeunes ñu demuñu fenn toog fii di taqalee ngir am dara boo xoolee lu tax sax ñu bëri découragé wu di bàyyi lu ñuy liggéey di xool leneen ci lu mel noonu la muy état bi ñoo leen découragé loo parce que état bi ñoo yónni ndaw ñooñu te contrôlé wuñ leen waaw bi ñu ñëwee bi ñu waxee dañu dugg si biir kii bi rek paa bi wax ma wax ak moom ba mu léegi benn ñett 10 000 la nangam man ok parce que mënutuma ci dara benn waa ji mooy jógee fële rek ñëw rek daal di toog noo tudd ma ne ko sa waay mu naa ma ne ko da ngay am dal ak yar paa bi di wax ak man da nga koy laaj nan laa tudd ñëw rek toog fii rek wax ma kii mu daal dama loolu lu wax nangam daal di jóg damay tëj place bi moom loolu la moom sensé jóg génn dem yaa ngi dégg wallahi dafa dem si oto ba jël li muy jël ba pare mooy seen yooyu ñu tëjee kànnaar yi ñoo mën a ko barke maam Fall boo laalee buntu bi ma lay dóor nga wàcc yaa ma ëpp doole xam naa ne mais naa la dóor nga wàcc rek gendarme bi ñu àndoon xama police la ñëw taxaw grand lan la non dafa nag lan la maa ko mën a may damay négocier rek ma ne ko du ma négocier ubbi vidéo bi ne ko xoolal kële photo sëñ Fall bale mu xool ma ne ko kële na ne dinaa ànd ak moom nekk fi di négocier dama xam fi ma nekk bi mu waxee li ma xam ma ne ko damay fay sama xaalis lay laaj am naa xaalis na wax dama bindal ma fay mais bu laajee sama porte dama koy wàcce waaw ñu daal dugg na kon kaay fay wallahi ma dugg génn ñuqi xaalis yaa dégg ñëw compté ko ba ñu gis jox ko mun ma ñëw si oto ba ma bindal ma ne ko booy bougé ma lay pañe fii nga may bindalee fay ma sama atelier parce que maa ngi yëgal ñëw boo xam ne nii police bi wax ma ne ko la ma caaxal mooy yéen ànd ak ñoom suñu xaalis bi ñu leen jox nii dañu xamul fan lañ koy def ndax télé baa ngi nii boobu fii gàttaroon ko télé baa ngi nii ba ma fi tuxoo ba léegi télé bi xonk la kon yéen ana xaalis bi ñuy joxe li ñu lan la ñuy jariñ askan bi ñu sax bàyyi sax génn réew mi moo ko tene wallahi bokk nañ ci ñu ma gën a découragé loo ci tëj sama atelier ñoom pour ma lay xamal rek ci lii kii wax ne du ci ñooñu du ci Pël Fuuta yi ci sénégalais yi la muy ci suñu état bi voilà loolu moom ñoom sénégalais la nañu xoolaat réew mi saytuwaat ko réew moo xam ne ku neex dugg ku neex di génn loolu moom moo fi war a jeex gàmbi gaa ngi nii balaa nga faa dugg da nga wax lu leer nañ lu set wecc waa mu këy du leer doo fa dugg te gàmbi booy xool la carte Sénégal suñu gémmiñ la nekk moom moo nekk suñu dëgg moom sa gam moom moo mën a am fulla ak fayda asamaan ñun ñi nga xam ne nous sommes 18 millions d'habitants boo xam ne ñu si réew te ñoo ngi liggéey mais Sénégal ñag yeeg étranger yeeg ñëpp a fi fees heure bu neex waaye dugg heure bu neex waaye génn loolu moo fi war a jeex. loolu daal lay combattre nee na daal moom loolu mooy nee na daal que dañu war a si benn ethnie. nee na étranger yëpp la wax. yi nga xam ne ñu fiy ñëw yëpp dañu war a am ay carte de séjour. sauf les Gambiens.
Gambien nee na Gambie daf ñu ci suñu biir la nekk daal moom daal loolu la wax sur les Gambiens léegi nag dafa xalaatam rek xalaatam rafet waaye da ko yaatal kii boobu nag dafa def nu tuuti benn scandale ci médias yi ñëpp di ci wax ñëpp ñenn ñi jàppee ko ne day raciste day beddi konte si wàllu xeet ñenn ñi jàppee ne lu baax la si ñu ko def beddi ko teew sax mais xam nga lu dafa waroon focaliser wu si tout le monde mais c'est que xam nga li problème bi nag Sénégalais yi Guinéen yi ñoom la ko mais nag Guinéen yi tubarkàlla ñoom ñi liggéey ñi ngi bay seen waa ndax Sénégalais fii loo lu mu fi bañ Guinéen mooy dem liggéey dem yóbbu ko dëkkam am ay teraangam waaye nag lenn rek la mën a wax muy lenn kuy dugg ne andi këyit leer ne indi lu leer Sénégal bañ a nekk ni tamit sànkam heure bu neex waaye dugg heure bu neex waaye génn. merci beaucoup sa rubrique actualité am na solo. tubarkàlla tey fi nga génn baax na fi nga génn nooy na de. c'est li ma lay jàngal mi ngi moom dama lay bëgg sa yu baax. ay papa. ate kon rek xam comme ni ma ko waxee rek. xanaa ci Moustapha laa war a ñëwaat rek. waaw loolu mënut a ñàkk. comme yëkkati na lu neex. jàmbee ñëw daal di ñuy bégal nag yëngal ban tànk ñu bàyyi ko mu naan café Touba cant gi tuuti rek su ko defee. waaw su ko defee ndax café Touba cant gi ma la koy fàtt noonu la ko wax sànq. moom jàmbee zikrulaa bi boo ko ñëwee sax ma gën si am fit def ko bi ma ko waxee damaa bëgg a créer café nangam moo tuddee ko cant gi comme yaa ngi def émission cant ma ne kon nañ ko tuddee café Touba cant gi boo bàyyi ji di Mbàkke woo sëñ ba Mbàkke macha allah ñu ne ma doxala te noonu laa ko waxaatee ma ngoog kon ñu bàyyi sëñ Moustapha mu daal di waaw mu daal di moom it rek daal di ziare daal di yëkkatiwaat du neex rek daa bokk ci bagage yi macha allah alko micro ndeysaan ci luñ mën a ne moom bu ñu soxla ñu bàyyi lépp ñëw barki yonent bi dañoo baax de invité spécial bari te ku nekk xam ne ni temps dafa cher liggéey dafa xat ku nekk xam si anam yi ñu ko doon defee ak xat-xat ak période bi mu tombé da nga bàyyi sa lépp ñëw tubarkal si këral ñu ko lu neex noo koy def nag noo koy def dëgg la foofu sa baaraam maa ngi ñëwaat alaaj Moustapha rabbi sajib rabbi sajib rabbi sajib rabbi sajib rabbi sajib ya sajib جميل كل بجمال ومن وليتيب دون درنا الزمن بدي وبلي جمال يبره يا من لما بي سكورا أفره بدي وبلي جمال يبرو يا من لبابي سكورا أفرو مناكم الله الذي خطأ آدم موسى يوسف المحمد ثم علي وسليمان على سفورا وسليخا دولا خديجة عائزة المصطفى فاطمة البلخيس زينب الكفاي خديجة عائزة للمصطفى فاطمة البلخيس زينب الكفاي Ahmadu Bamba yaay sëriñum sëriñ see dëgg la de lakka saraftu jërëjëf wa merci Ahmadu Bamba yaay sëriñum sëriñ see lakka saraftu jërëjëf wa merci Xaadim Rasul wa ibbi rabbil arsi lakka saraftu jërëjëf wa merci Xaadim Rasul la quwaay gorse lakka saraftu jërëjëf wa merci Kaasim turam la laaj ko Dundullaay Yasiin lakka saraftu jërëjëf wa merci mag moom turam la dee ko sant ndaw si lakka saraftu jërëjëf wa merci sëriñ bu mag bi moom la ràññeem sëñ see mam daam lakka saraftu jërëjëf wa merci moom moo di jaaru laay dëkkandoo
doosi lakka saratu jërëjëf wa merci mooy Ibra Faalum yàlla kon Baay Faal se lakka saratu jërëjëf wa merci waaw leen jaaxle Alaaji Moustapha Ndiaye la warkal la nee naa leen bu leen tiit bu leen daal di jaaxle damay dem léegi tax tey bëgguma jël temps bu bari damay dem léegi ñu dem seeti partenaires yi ñëwaat léegi seen plateau ko Abdou Ndiaye ñu ngi lay ziar naka coono yi ba am nga tawfeex alhamdulilah borom BND TV Sénégal ñu ngi fii di jaay tissu ñu fiy jaay jàllaabe yu am maanaam yu am solo jàllaabe yi gis nga ko qualité boo fi bëgg am na fi si jàllaabe waaw moom lu waay bëgg bu góor ak jigéen yi ma sol ak yeneen ñu ngi fii doon ci bëgg rek am na si Lamp Fall Tissu. weeru koor bi di ñëw nga xam ne weeru ngëneel la moom mu andil ñu ay jàllaabe yu yanj Abdou Ndiaye mën nañ xam fii mooy fan ak nga joxe adresse bi ak wax lan la client yi mën a xaar. waaw client yi moom nañ ñu mën a xaar si weeru koor gi moom ku ko gis xam ne moom wax dëgg yàlla ay jàllaabe suñ demee ba ci koor gi jeesneer la fa yaa ñoom daal wàllu koor gi loo bëgg am na fi. vax si cuubeeg maanaam wàllu tissu moom soo ñëwee Lamp Fall Tissu rek da nga ko fiy fekk quoi. client yi daal ñu ngi leen di xaar si bépp tissu bu ñu bëgg rek am na fi moom. est-ce que Abdou Ndiaye Baye Fall li ñu woon léegi ndax yooyu rek a fi nekk waaye mun nga ñoo woon yeneen motif yoo xam ne tam client yi dinañ ko xool. fii nii am na façon jàllaabe boo bëgg am na fi jàllaabe am na yeneen motif exemple lii jàllaabe motif yi solu ma ko bii couleur boo ci bëgg am na motif design boo bëgg si wàllum jàllaabe couleur yëpp am. loo ci bëgg am na fii. bu ñu soxlaa jàllaabe wala tuuti rek fii rek si marché Thiaroye Gare daal di ñëw xool Abdou Ndiaye Baye Fall borom Lamp Fall Tissu rek mën nga ñu wax fii fan la si Thiaroye ak daal di joxe numéro téléphone yeeg. maanaam marché Thiaroye moom soo duggee Thiaroye rek foo ne place Lamp Fall Tissu Abdou Ndiaye Baye Fall xam nañ ko foo taxawee si Thiaroye foo laajte place Lamp Fall Tissu rek xam nañ fii maa ngi ci côté gendarmerie bi sama numéro 77 la. 249 62 46 su dee Tigo bi 76 127 16 00 loolu mooy numéro bi mais yi tamit ay jàllaabe xale modèle boo ci bëgg taille boo ci bëgg am na fi tamit couleur boo bëgg tamit am na fi Lamp Fall Tissu daal instant bi bàyyiwul dara moom mu ngi ci lépp. xam naa dañ lay bàyyi nga tàggatoo. waaw di nuyu sama clients yi wax dëgg yàlla ñoom tamit jàpp nañ ci wax dëgg yàlla ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm wax dëgg yàlla liñ bëgg tamit bëgg naa luñ soxla rek su ñëwee dañ ko fi fekk. waaw moo tax may sonn luñ bëgg rek incha allah ak luñ xalaat rek moom su ñëwee dinañ ko fi fekk moom parce que ñoo tax ñuy sonni quoi damaa bëgg tamit nga jëlee ma sama client yu ñaawul yi. soxna si ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay bu baax a baax. tur bi lan la. soxna Khady Lo laa tudd. waaw di kontaan trop si Baye Fall parce que Baye Fall nit ku baax la comme ni mu tuddee turam rek daf ko wuyoo parce que Baye da ngay ñëw war a am sa commande ñëw manqué xaalis sax Baye day bàyyi lépp jox la li nga soxla. nga dem mi ngi ñu jàppale ñun jigéen ñi bu baax a baax xam nga ñun amuñu doole mais mi ngi ñu jàppale bu baax a baax. ñu ngi lay ziar soxna si di la jox sa wàccuwaay lu bari di leen sant bu baax tamit place bi moo ngi nii rek macha allah Lamp Fall Tissu ku bëgg lu baax lu riis rek boo ñëwee Lamp Fall moom di nga sañse macha allah. fii mooy place Lamp Fall Tissu Abdou Ndiaye Baye Fall fii bu leen fi ñëwee rek lu leen bëgg si lu baax am na fi lépp am na fi. machine riis brodé robe lépp am na fi leen bëgg rek ñëwal leen fii Cheikhouna Ndiaye. waaw maa lay ziar soxna si yaa ngi si jàmm di ziare askan wi tamit di leen nuyu di nuyu seen télé bi di ñaanal Sénégal yàlla na fi jàmm sax ba pare di leen wax tamit ak si ngeen si Lamp Fall Tissu ak si ngeen fi nga xamante ni ki fi ñoo sañse waaw defaraat sa sëy yaa ma gën a xam waaw tamit émission bi daal maa ngi koy may waa Touba daal. Touba laa koy bokk. sancewul ci yow bitig wali rasul mu Cheikh Ahmed Fadal Diop andil na leen xeetu tissu yu mucc ay jesner ay maseris yu tàkk ba yàqu ay brodé autorise ay cuub VIP pur xëy nag kenn mënu laa wax bii moo ci gën a rafet xoolal ma val brodé wax coton utaget lépp la bëgg rek mën nga ko am ci bitig wali rasul mu Cheikh Ahmed Fadal Diop nekk jaxaay en face Sénélec gaaw def say commande ci bitig wali rasul woo ñu 75 645 60 36 wala 70 757 12 20 wala 77 707 43 73 boo ñu woowee téléphone def sa commande wax ni ban tissu nga bëgg boo ñu ko envoyé bu yéexee ci yow la fépp foo mën a nekk ci àdduna bi boo defee sa commande daan libéré say tissu foo mën a nekk ci nu mu gën a gaawee muy GP wala cak-cak woo ñu gaaw rek ñun bitig wali rasul monsieur Ahmed Fadal Diop nekk fii ci jaxaay en face Sénélec bi ma ne ko ku am kër nday am nga kër baay moo tax ma ne ko yéen njaago yi seen dooma gokk wala rasul nee na du ma leen fàtte benn yoon ba tax na kon képp kuy njaago ñu ngi lay woo ci bitig wali rasul monsieur
monsieur Ahmed Fadal Diop seen doom ubbi na bitig bu bees tàq muy bitig Wali Rasoul monsieur Ahmed Fadal Diop foofu ca Jaxaay en face Sanel ba lépp la bëgg ci tissé jàppal ne yaa ko tere bu baax a baax ma chérie. waaw maa ngi lay sant chérie mon amour. waaw noo def ba am nga jàmm. am naa jàmm bu baax a baax. tey nag comme niñ leen ko waxee ñu ngi seen biir boutique Soda Pouye Fashion boutique bi nag gis ngeen ko ni mu yànjoo nii ak ni mu taaroo yaakaar naa ni ki ne si place bi moo ko gën a taaroo ñu nekk nag si mois de la femme seen plateau koor di door suñu jubloo si femme yi nag war naa mën a nekk nag aca Soda daaw ñëwoon nañ fi ren ñu ñëwaat fi gis nañ fi changement gis nañ fi lu bees ana lan moo bees biir Soda Pouye Fashion. waaw Soda Pouye Fashion day di leen sant aussi waa DNTV di sant Bathima Samba aussi ndax jigatuma benn yoon bañ jàppante ba tey dara ñaawul te macha allah mu ngi jàpp ci liggéey bi ba ñu commencé benn la woon te macha allah mu ngi gën a yokk. kon seen plateau koor laal yokk la daa mel. laal yokk la yéen mas doole la ku mas da ngay capp masaat te mu paree da nga caf ka ba da nga koy yëg. te yéen a ko déggandoo moom Soda Pouye Fashion léegi nag damaa bëgg ñu jug xool place bi xool li fi bees xool li fi am. nga wanele ko mbokku internet yi mais nga wanele ko waa Sénégal boo paree nag nga wax ma ñaata place la ñu xoolaat nan la ñuy doxalanteeg yow. ayca bisimilah. yéen a ngi topp man. ayca foo ñu njëkkalee man gis naa fi tamit ay bijoux tamit Soda. bien sûr waaw bijoux yi mooy cristal diamantel booy def marié aussi booy def takk jàkk yi lañ lay tànnal. yii dafa mel ni Dubaay lu jóge de daa mel ni jógewu fi de. yii moom Dubaay la jóge yii moom Soda Pouye Fashion wala Fallou Fashion rek nga ko mën a amee ku bëgg lu nice bëgg lu rafet da ngay ñëw seeti Soda Pouye Fashion wala Fallou Pouye Fashion waaw lii gis nga ko biis de or la muy filigrane de or parce que or bi dafa seer am na ñoo xam ne seen doole tollu foofu ñu dem imiter ko dem ba Dubaay indi imitation bi def ko boo ko takkee mu mel ni or lii nag ci Soda Pouye Fashion wala Fallou Pouye Fashion rek nga ko mën a amee. Soda Pouye Fashion dafa mel ni moom dafay defal te yàlla rek tax day defal ñi nga xam ne amuñu day defal ñi nga xam ne seen poos dafa wàññeeku day defal ñi nga xam ne tamit seen poos dafa yëg. waaw ndax parce que par des fois nit day bëgg te du am su ñëwee ñu xool lu dooleem tolloo ñu defal ko la parce que jàppante bi ñuy jàppante moo ëpp loolu ndax loo jàppale sañ borom ma lay dolli te ñu ngi dolli ñu ngi koy yëg moo tax ñu indi lii rek pour xale jigéen yëpp gis seen bopp. ayca yéen a ko déggandoo BNTV ci Sénégal Soda Pouye Fashion loo am muy juróom muy 100 francs boo ñëwee loo am di nga ñëw boo ñëwee di nga ko am ci biir békit bi su ma jugee ci or yi jugee ci plaqué yi jugee ci yooyu gis naa fi ay daal tamit de. waaw yii cristal diamantel la yii moom Soda rek nga ko mën a amee wala Fallou Pouye Fashion yii gis nga bu nekk ensemble par ensemble la yii gis nga ko gis nga xoolal champagne couleur champagne xam nga dafa raar xoolal li ñu tubaab bi am classe xam nga ni li very nice ci Fallou Fashion nga ko mën a amee wala Soda Pouye Fashion. bii nag bii mooy bal. bii moom mooy doré. doré cristal. bi doré cristal diamantel la gis nga ko ça c'est classe tama bi aussi da ciy joué. mais dafa mel ni jaratul dem HLM jaratul dem Sandaga jaratul dem fenn nañ ñëw Touba marché Zinc. fii moom macha allah sama clientèle ñoo ngi may topp bu baax ndax lu ma bëgg lañ bëgg maa leen di choisiral ndax man lu may créer mooy loo xamante ne nii damay wax ku ñëw client bu ñëw dama naan ko da ngay xew wala da ngay dem xew bu dee da ngay xew ma jaay la yëfi xew bu dee da ngay dem xew ma jaay la. xew loo xamante ne dinaa la ko sañse ak kenn doo gis ku ko sol sa xew wala ku lay dimbine sa xew ci Soda Pouye Fashion parce que kele yooyu man maa ko am. yéen a ko déggandoo nag wax dëgg neex yàlla mais gis naa fi ay sac gis naa fi sac estrage gis naa fi sac gis naa fi sac daal ay sac yu am jàmm. saag yi nag saag marque la parce que saag yi dafa bëri tuuti am na chinois yooyu waaye yii original saag la. ban xeetu marque la nii. yii marque bu ne am na fii. am na gëstu yaa may dégg am na joor yëpp am na fii motif boo fi bëgg aussi am na fi. gis naa fi saag marque high class. c'est très joli high class moo fi nekk yëpp marque la yëpp saag yi am classe la garantie 10 ans lu ci si ko boo ñëwee ma delloo la sa xaas xanaa neex na. yéen a ko dégg garantie 10 ans biir Soda Pouye Fashion dinaa fi ñëw. gis nga pochette yaa ngi nii. cristal yaa ngi nii. bi ma teewu ngi nii am classe bi bëgg di ànd ak dàll yi. li moom rafet na de. jëlal ma kaw gi. waaw déggal lii mais gis naa say dàll tamit mu ànd ak sac bi mu doon lu fashion doon lu nice lii ensemble la dafa mel ni. lii ensemble la. par ensemble la. Soda Pouye Fashion nga ko mën ne wala Fallou. ndax Fallou moom moo géré fii. Fallou moo yor moo wàllu liggéey bi moo yor wàllu lépp mooy sama rakk ñoo bokk ndey ak baay jàppale ma ci liggéey bi aussi dooleel ma. dinaa seet si Fallou dinaa fi ñëw Fallou ana nga dinaa fi ñëw. Fallou moom moo géré fii moo nekk fii moom moo nekk fii après moom dina ñëw après su ñëwee yéen di ngeen mën a cause mu jox la numéro aussi moom moo fi nekk moom Fallou. Aïcha yéen a ko déggandoo ñu ngi fii si Touba marché Zinc comme ni ma leen ko waxee si Soda Pouye
fashion léegi naka dañuy bàyyi Soda mu def tàggatoo bu dul tàqali ko. waaw léegi TikTok bi ak Instagram bi yooyu yëpp Fallou moo ko géré Fallou dinañ la jox numéro bi léegi. Fallou moo géré loolu. TikTok bi ak Instagram bi wàllu kii bi WhatsApp bi yooyu yëpp moom moo ko géré. parce que Fallou kaay. ñëwal booy daal tubarkàlla soo du juumoo de. non juumoo kii sama rak la mënu wax aussi. sama rak la ñu bokk ndey ak baay waaye dama déggal. moo jàpp ci liggéey bi moo ma dooleel xam nga ñun jigéen ñi mun ñu waaye moom moo ma doole parce que dafa jàpp sama liggéey. moom place bi buñ ko sancee sax si jëmmam moom la bokk moom dafa baax gore moom moo géré fii kuy ñëw fii nga koy fekk Fallou Fashion moom mooy sama rak. Fallou bu sa càmmiñal Mariama Kunta Aïcha yow yaa yor wàllum Instagram bi yor wàllum TikTok bi Aïcha tey ku bëggoon na abonné biir Soda Pouye Fashion ak nan ngay def ba am compte yi. waaw da ngay kii rek tapé Fallou Fashion. Fallou Fashion ngay tapé. moo nekk si Instagram bi moo nekk aussi si TikTok bi. jamono ji Fallou Fashion ñaata vues la am. waaw bëri na. tellement oui. dafa mel ni Soda Pouye Fashion est suivi partout dans le monde. oui suivi partout dans le monde. oui. Aja merci beaucoup Fallou. Aja Soda ñu def tàkkoo budul tàkkali ko. waaw maa ngi gërëm ñëpp nag di gërëm sama yaay bu baax a baax di gërëm sama papa di gërëm sama nijaay di gërëm sama borom kër di gërëm samay rak yu ma jàppale ci baag yëpp aussi maa ngi leen di gërëm bu baax di leen sant di ñaan ñëpp nag kilifa diine yu may ñaan yëpp maa ngi leen di gërëm mënu ma leen fay ku lim juum maa ngi ñaanal Sénégal am jàmm ñëpp am jàmm ak numéro bi 77 518 82 85 léegi maa ngi gërëm nag sama clientèle yi parce que ñoom ñoo ma dooleel ñu nekk bitim réew xoolal Brescia Bergamo Napoli yaa may dégg ñoom ñëpp maa ngi leen gërëm ak waa Sénégal bu baax ñu ngi may doole fu ma nekk ñu fekk si ma jàpp ci liggéey bi teg ci loxo mënu ma leen a fay maa ngi gërëm sama clientèle yi cat ba cat mënu ma leen fay ndax GP yaa ngi dox gaa yaa ngi dikk waa Sénégal ñu ñëw ñoo ngi sajji ñoo ngi rëkkalu asalaamaaleykum mbokk internet yi safoo di seetaan BNTV Sénégal di leen fàttali ne seen plateau koor dañ leen indil ay bagages yu yéeme ay bagages yu doy waar tey nag ñu ngi fi si Kër Massar daal di seet kii nga xam ne mooy la reine des fleurs kii nga xam ne mooy Tako création xam naa Samba dañuy daal di dugg si biir rek daal di xool Tako lan la ñu indil. ay ca mbokk internet yi comme ni ma leen ko waxee woon que kii ñu toogal mooy Tako création nag sur son vrai nom mooy la reine du flard boo gisee li mu sol nii rek xam ne moom mooy la reine du flard donc dañ koy bàyyi mu nuyoo rek ñu daal di wéyal waxtaan bi Tako ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay nuyu sister waa BNTV di am mbégte di am contentement bi ma taseeg yéen macha allah moom macha allah fu mu jaar yoon la macha allah ñu ngi nuyu waa àdduna yëpp. kon ñu ne Tako la reine du foulard est-ce que Tako foulard rek lay defar wala Tako dafa am leneen lu muy defar lu foulard. Tako nag dafa polyvalent moom day maquiller day defar foulard dañuy defar inventaire dañuy defar signo voilà loolu lépp dañuy solal marié dañuy solal borom ngénte salon complet daal la ñuy yor ñun. dégg ngeen li Tako wax nee na salon complet la yor xam naa ne bu si kanamee rek dinañu wax adresse bi bu ko defee képp bépp internet bu ñuy seetaan rek daal di daw si ñëw fii si Tako création mu daal lay defar ba nga pop mais Tako est-ce que doo ñu woon tamit li ñu indil. waaw ñun de moom loolu moom dañ ciy daal di sawar ndax musóor yi moom baax na nañu xool tey waa internet bi dinañ kontaan waa ñiy seetaan BNTV danañ bég. ndax ñun BNTV lañ bokk moo tax léegi dañuy daal di far ñun fa lañ bokk suñu yëf la mi ngi noonu léegi dañuy ñëw comme si bii ñu teg nii bii felt la bii comme ñiy faral di xew lu si ëpp ñoom ñoo koy teg ndax dafa nekk felt boo xam dañ ci def ay estrage ak yooyu am na yu simple yi nga xamante ni yii nii pour ibaadu yi la ñi nga xamante ni dañuy muuru bii nii ànd na ak beneen kaala mooy bu verte bi ngay seen nii moom ngay jiital ba pare comme moom la moo nekk nii yii nag moom daa bokk ci sama yëf mooy tagal. tagal day daal di nekk nii gis nga ko. dañ koy daal di tagal ba mu teg. mu ngi noonu. waaw lii moom diriyanke bu bëgg lu yanji foo taajee ndogoog foo bégalee alaajeeg yooyu yëpp daw sil c'est Tako création. madame Ndiaye Chacha daw si nga ñëw def sa diriyanke fii ndax mun a teral monsieur Ndiaye. daw si ñëw si Tako création baax baa ngi fii ku bëgg taaj ndogu mbaa nga bëgg togg solu léger rek alaaj di kontaan ngay daagu musóor bay nekk ci kaw fii la mi ngoog.
loo sol mu ànd ak moom surtout kii jàllaabe yi ñuy sol ci koor gi yii day mën a dem ak moom bu baax a baax a baax. fii la si Takku Création Kër Massar kon nañ ko bàyyi mu joxe adresse. waaw foofu lañ lay feeloo daal di joxe adresse bu baax bi Kër Massar la en face préfecture numéro téléphone bi 77 632 94 87 wala 76 521 27 23 ñaari numéro yooyu daal ñooy baax ku ci woo rek di nga ñu jot di nga jot sama assistante bu ñaawul bi dina la teral la wax ak yow wax ju neex ngay egg si ñu jaay la. kay ñu ngi leen di jox dig daje nag xam naa ci BNTV macha allah yeneen yu gën a yànji ñi ngi ñëw xaar leen ñu bu kenn zappe yu gën a yànji si BNTV daw leen seetaan ko bu baax. tey nag ñu ngi fii si Médoune Création nekk biir Sicap Mbao Médoune nag ñu ngi fi fekk yu taaru yu am solo mais laata loolu dañuy bàyyi Médoune mu daal di nuyoo mbokku téléspectateur u BNTV Sénégal salaamaaleykum Médoune. waaleykum salaam wa rahmatullah. noo def baam nga jàmm. waaw sant maa ngi sant bu baax alhamdulilah. yaa ngi sant bu baax a baax. waaw maa ngi sant maa ngi nuyu sa Sénégal yëpp. di jiital ci nuyoo bi waa BNTV. ci liñ ma taamu ci sponsorisé leen seen émission koor gi. di leen sant di leen gërëm. di gërëm ñëpp di sant samay waajur bu baax a baax di leen jiital ci nuyoo bi. di leen wax Médoune Création lay ñëw ak yéen ci lu garaaw ci lu doy waar ci lu ngeen bëgg rek lépp luy taaral jigéen ak góor ak yëpp maa ngi ci biir ànd seeg waa BNTV. du loo xam ne dama ko jàng don la suñ borom moo ma ko may don bi tamit tombeeg ma bëgg ko yàlla des fois mën na la defal don fekk yow doo ko bëgg mais don bi dafa tombeeg man ma bëgg moodu daal bëgg luy taaral doomu aadama daal. kon su ma déggee say wax Médoune jàngul tailleur defu ko dafa rek nekk don si moom mu juddu rek di ko def wala. waaw Médoune moom wax dëgg fa yàlla jàngul tailleur mais nag alhamdulilah maa ngi ci def loo xam ne nit ñaa ngi may apprécier ñoo ngi kontaan li may def daal nit ñi ngi koy bëgg ñu ngi may apprécier ñu ngi koy bëgg te ñu ngi may wut fi tabaarkalla macha allah don la daal. métier bi ñaata temps nga si def. métier bi su may wax mënuma wax temps bu bari parce que loo xam ne jàngoo ko yàlla dimbali la ci yaa ngi ci def loo xam ne amaana sax ñu ko jàngoon peut-être dañ la ciy naw dañ la ciy fonk dañ la ciy teg foo xam ni ya da nga yaakaar ni sax mbiru suñ boroom la daal yàlla daal moo dogal daal mu may ma ko tombeeg man ma bëgg ko aussi. yéen a ko déggandoo Médoune Création moom jàngul ñëw dafa juddu rek tubarkàlla suñu borom baaxee ko loolu ndimbalu suñu borom la nag pour yéen ña doon laajte Médoune Création ba xam dafa jàng ñëw wala mais si biir boutique bi fekk naa fi ay dàll fekk fi ay ñëw fekk fi ay sàkk Médoune Création dafa polyvalent maanaam si lépp. waaw dafa polyvalent ci lépp parce que métier tëgg dafa ëmb lu bëri maanaam luy wàllu sañse luy wàllu xeeñ lu neex luy wàllu accessoire genre dama ni il faut ma boole ci yooyu yëpp. muy parfum muy jàllaabe muy saag muy daal parce que loolu ak métier bi ñoo ànd munoo sol yére bu rafet te doo sol daal bu rafet munoo sol yére bu rafet te doo gàddu saag bu rafet munoo sol aussi yére bu rafet te doo takk accessoire rafet moo tax ma jéem def pour tout rek fépp fu bagage bu rafet am rek loo xam ne day taaral li may ñëw da koy finish sonné taaral ko dama leen koy indil boole ko ci. Médoune fii Sicap Mbao rek la nekk wala Médoune am na yeneen bikit yi nga xam ne hors Sicap Mbao la. waaw pour l'instant Médoune Sicap Mbao la nekk mais yaakaar naa ni dinaa def yeneen gën ko yaatal bëgg naa gox bu nekk am Médoune Création ma yaatal ko tasaare ko fépp ci àdduna bi incha allah. Médoune Création gis nañ fi ay tenues traditionnelles gis nañ fi ay jàllaabe gis nañ fi tenues yoo xam ne mag mën na koo sol xale mën na koo sol Médoune saf na loxo tàng na loxo wala. waaw Médoune saf na loxo saful loxo. yow la fi jaay naan lu baax mënta yomb waaye taxul ñëpp laay ñëwal. kon daal su ma déggee see biir kàddu lu waaye am boo ñëwee biir Médoune Création di fi génnee dara. waaw fii ci Médoune Création moom nit du fi dugg génn fi ak loxoy neen lu waaye am boo ñëwee dama lay satisfaire dama lay def te da ngay kontaan te da ngay ñëwaat. ayca ku bëgg a jot Médoune Création si ban buumu jokkoo lay jaar pour jot ko. waaw Médoune Création numéro personnel am mooy 77. 181. Médoune nag da ngay wax bu baax nag. c'est que coono voyage bi moo ma xaw a jàpp moo tax sama yaram bi baa yeegul xam nga rek bi ma jógee voyage jàppul coono bi doo noppalu moo tax yooyu dafa mel ni Médoune yemul Dakar léegi dafay dem tukki international pour indil ay client am lu baax. waaw Médoune international la damay dem Dubaï dañuy dem Chine dañuy dem fépp fu am lu baax dañ koy dem indi ko. ay joxeel numéro bi
pour suqali suñu Sénégal ndax suñu Sénégal numéro téléphone bi 77 181 28 68 sama numéro commercial 77 078 78 78. Médoune dafa am secrétaire boo xam ne mi ngi si biir place bi wala. waaw Médoune am na secrétaire bu nekk si place boo xam ne Médoune bu voyagé boo ko fekkul boo ñëwee moom ngay jot mooy deuxième numéro boobu ma joxe. kon yéen a ko déggandoo Médoune su fi nekkul am na secrétaire boo xam ne moo ngi fii si biir place bi pour yéen ñi nga xam ne da ngeen yaakaar ne bu ngeen gisul Médoune place bi dafay tëj déedéet place bi Médoune su fi nekkul am na koo xam ne mi ngi si biir place bi aca tàggatoo bu dul tàkkalikoo ba fan incha allah. waaw may tàggatoo balaa may tàggatoo lu ma def lu dul remercier samay waajur gannaaw yàlla lépp ñoom la. doom ndeyam dasafoor bu koy nàmpal da koy xool nag wax dëgg fa yàlla ñoom lépp base bi ñoom lépp la lu may def ak lu ma am ak lu ñëwagul ak lépp maanaam fu ma àgg daal grâce à mes parents lépp ñoom la lépp ñoom la lu ma am lu ma amagul ci lu baax lépp ñoom la ma leen di sant di leen gërëm bi nag dama ci njëkke balaa may tëj waa BNTV nga xam ne ñoo yor visibilité bi télé bu wóor bi télé bu ëpp doole bi télé bi nga xam ne ñoo nekk number one insister si loolu nga xam ne ñoom lu ñu laal a gën lu ñu laalul visibilité bi daal c'est BNTV fa la ñuy jaaxee nuyu suñu PDG Bathie Massamba di ko nuyu bu baax a baax di ko tey nag seen plateau ko dañ leen indil beneen partenaire. salaamaaleykum waa àddina di nuyu suñu client yëpp ak suñu ñaari waajur ak sama borom kër maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp di leen wax ne macha allah ñu ngi nuyu waa BNTV Sénégal bu baax ci rafetlu seen liggéey am na solo lool macha allah. Soxna Khadija Korité bi andi nañ leen ay bagages macha allah tissu yi xew yëpp am nañ ko ak ñaw yi am nañ yëpp ku dugg bi di complexe Serigne Fallou Couture moom li nga soxla di nga ko fekk moom ci ñaw bu rafet tissu yu rafet njëg yu xiiwale macha allah. complexe Serigne Fallou di nga fi fekk ay tissu yu bees ay ñaw yu bees waaye di nga fi fekk ay njëg yu xéewale waaye soxna Fatou Kiné ba ñu dugg see si fii nga xam ne mooy complexe Serigne Fallou rek fekk ñu fi ay tissu rek waaye fekk ñu fi tamit ay ñaw rek waaye fekk nañ fi lii nga xam ne mooy xeetu parfum yi daal di fi fekk li nga xam ne mooy xeetu cuuraay yi xeetu nuisette yi gis nañ sax ba si coton yi jigéen di utiliser da nga koy jaay loolu naka lay demee yow yaa koy jaay wala da nga ko fi exposé rek. waaw soxna Khadija lii complexe la complet noonu lañ koy waxee lépp am na fi ñun dañuy ñaw di jaay dañuy ñawal client dañuy ñaw cuuraay parfum lépp lañuy jaay diwu góor jigéen tissu même mercerie dañ koy jaay téere li ñu soxla di ko liggéey sax ñun dañ koy jaay fii daal complexe la lépp a ngi fi moom macha allah. kon daal tissu yi nga ñu won gis nañ ne gis nga mbokk internet yi tissu yooyu mu ñu won waaye won nañu fi ay ñaw yu am solo ay tissu yu bees yu am solo waaye rek soxna Kiné madame Ndiaye yemul si loolu de complexe Serigne Fallou complexe complet la ndax gis nañ ko fi muy jaay ay drap yu rafet sax ak ay robe maanaam robe yi nga xam ne ndeysaan modèle yi gisaguma ko fenn waaye yemul si loolu de day jaay yëre góor soxna Kiné madame Ndiaye mu nekk Riris complexe Serigne Fallou borom complexe Serigne Fallou day jaay yëre góor bu ko defee boole si mu am ay élèves di leen jàngal waaye ñuy ñaw xam naa dama lay bàyyi nga wax ñu maanaam si yëre yi modèle yi yan façon modèle ñoo fi mën a am. waaw fii moom modèle bu góor ak jigéen di sol ba xale am nañ ko dañuy ñawal mag dañuy ñawal góor jigéen xale ñëpp la ñuy ñawal fii ci complexe bi képp ku fi dugg rek moom li nga soxla bala ngay génn di nga ko fi am. ndax loolu moom du ñun xëy na borom tur bi la moo ñu jàppale bu baax si loolu lépp lu waay soxla ba dugg ci complexe bi rek doo génn te amoo ko fi moom ñaw yi moom yëpp la ni ñaw tey base grand boubou robe marinière comme ni ma ko waxee mag ak xale kenn ko ne li ngay sol rek dañ koy ñaw fii ci complexe bi njaay mi tam lépp la ñuy jaay waaw noonu laa ko mën a waxee lépp lu jigéen soxla am na fii ci biir complexe bi. maanaam ak yan façon tissu la ñu mën a fekk biir complexe Serigne Fallou. biir complexe Serigne Fallou dañu fi fekk ay tissu boo xalaat ne lii góor ak jigéen dañ koy sol am nañ ko dañuy jaay lafa yaa moo xew moom moo toj dëkk bi waaw mbase riis même jasneer dañ koy jaay wax si borokaar yi dañ koy jaay moom nag macha allah ren moo xew dañuy jaay tamit comme waa siis yëpp dañ koy jaay fi daal li jigéen di sañse ak góor yëpp dañ koy jaay dañuy sañseel jigéen sañseel góor xale ak mag yëpp fii ci complexe bi am na fi.
est-ce que kon kuy war a mën a xew mën na daw rek daal di ñëw fii si complexe Serigne Fallou est-ce que di ngeen ñawal ñuy xew. yéen loolu sax teg ngeen seen bët gis ngeen ko seen bopp léegi fii su ma juumut yére xew moom yaakaar naa complexe Serigne Fallou rek moo ma ci doy parce que waxuma la ñaaw gi mu rafet waaye taxawaay bi ko téer yi taxaw rek yére xew rek loolu rek dafa sedd xool ba xam ne yow mi ñaw yére xew yi sax da nga yëg ne lii rafet na parce que bu fi xasee dugg téer yëpp a koy taxaw ñoom yére xew rek mu xew rek yére yëpp leen ñor waaye xewe ci raw ndax nit ki amul lu dul bisam comme ko am bisam téer yi bari na lool nga romb ñëpp yor sa mbuus dugg ci atelier bi fay saa yi ñaw nga ne da ngay xew ñëpp war la mën a gis kooku war na la mën a ñawal loo xam ne ku la xool rek sañse bi dina yóbbaale maquillage bi dina yóbbaale lépp macha allah te loolu complexe Fallou ko Serigne Fallou ko dir ci Fatou ki nekkat madame Ndiaye nga koy amee. est-ce que kon mën nañ xam adresse bi ak numéro téléphone bi rek. waaw adresse bi mi ngi Kër Mbaye Fall complexe bi mi ngi Kër Mbaye Fall rue 10 fii ci terminus rue 10 complexe bi numéro bi 77 261 29 84 wala nga woote ci 76 511 76 67. client yi nga xam ne fi mu ne ñu ngi lay seetaan daal di mën a daw si rek ñëw fii te xam ne kon fii la lépp nekk daal ku bëgg sañse si koor gi wala sax bëgg sañse si korité gi wala tabaski ji fii rek ngay ñëw. waaw comme ni ma ko waxee rek complexe bi mi ngi nekk Ridis terminus Ridis fii Kër Mbaye Fall la complexe bi nekk numéro bi mi ngi nekk 77 261 29 84 beneen numéro bi mi ngi nekk 76 511 76 67 loolu mooy adresse bi. kon ñoo ko déggandoo mbokk internet yi xam naa dañuy bàyyi soxna Kiné rek mu daal di tàggoo. soxna Kiné la tàggoo. waaw maa ngi tàggoo soxna Khadija tàggoo bu dul jeex. waaw tàggatoo bu dul jeex la bu dul tàqalikoo moom la ñuy def maa ngi leen di jaajëfal yéen ngeen xam ne yéen waa BNT Sénégal gis naa seen taxawaay ñëpp ràññee leen yéen ak complexe Fallou Couture dafa mel ni kenn mënu see dem bàyyi morom bi parce que bi ñu dalee liggéey yàgg na du tey ngeen am taxawaay bàcc ma Samba nekk ku baax macha allah koo xam ne moom macha allah téyeeri moom mënuñu ko fay. parce que da leen di jàppale parce que lii mu def rek xamut nan la toll tuyaaba ji ñu ngi koy sant di ko gërëm di nuyu sama ñi nga xam ne bu lépp rafetee ñoom la muy sama tailleur yi macha allah man nañ li ñuy def am nañ yar am nañ sutura ay xale yoo xam ne macha allah daal andilul ma benn problème li nga leen sant suba ba ngoon jot ñu ngi ci mu di commencé ci awa secrétaire ba ci employé yi nga xam ne tailleur yi nga xam ne ñoo nekk ci biir yëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm. comme leen seen tur tey xaw a jafe lool parce que macha allah dañoo xaw a takku moo tax ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn di commencé ci awa ba ci mën naa ne Bamba ak Maam Jaara mi ci gën a ndaw ñaari xale yu ndaw yooyu rek maa ngi nuyu ñëpp di leen sant di leen gërëm di nuyu waa samay ñaari waajur sama borom kër lépp moom la. parce que bu ñu bàyyiwutoon tey Fatou Kiné du nekk Fatou Kiné bi mu nekk nii tey lépp moom la di sant samay client ñoom tamit ñu jàpp ci liggéey bi lan parce que bu dul woon ak ñoom duñ fi toog waaye macha allah ñoom ñoo ci taxaw clients yi dañuy jógee fu ne Sénégal Europe Mauritanie fépp la ñuy jógee ba Maroc dañuy am ay clients yu jógee foofu te lu bari dañuy gis suñ modèle yi ñu istati ko wala ñu gis ko TikTok rek jël contact numéro bi ñëw ñawlu du am na clients yoo xam ne mosuñu leen a gis dañ leen di ñamal noonu ndax xamuñu leen sax kon ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp ku lim da ngay juum bàyyiwuñu kenn sant nañ ñëpp gërëm ñëpp jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum mbokk internet maa ngi lay nuyu. man la Fallou Ndir boiserie Xelcom Kër Mbaye Fall. waaw dañuy def menuiserie bois ak aluminium. waaw vente sur commande tamit la ñuy def waaw. vente sur commande ngeen def maa yan lan ak lan ngeen fi est-ce que ay lal la ngeen fi liggéey waaye da ngeen fi liggéey leen loolu lal. non dañuy liggéey lépp. dañuy liggéey lal armoire menuiserie iblis ak aluminium dañuy liggéey lal armoire coiffeuse ay porte chantier. non tamit ñu nga xam ne dañu leen liggéeyal avance 30%. comme ça léegi ñun suñu paree bañ doog ñu fay. tamit am nañ matière première ba pare. te tamit am nañ dépôt bois bu nga xam ne moom moo ñuy fournir. pour client yi seen xel daal parce que tamit seen commande bu nga passé seen avance jarul muy bëri mën na yem si 30% yi la reste ñun dañ ko gérer bu ñu defee suñu livraison après nga fay ñu. ku bëgg a ñëw si Fallou Ndir fii borom boiserie Xelcom nan lay def. waaw da ngay ñëw ba Kër Mbaye Fall arrêteur bi. pour ça léegi
bu dee da nga yor oto nga ñëw ba Rue 10 en face canal bi rek boo ñu contacter après di ngi fekk sur place. ban numéro lañ la mën a jotee Fall. waaw sama numéro téléphone mooy 77 045 51 08. numéro boobu rek dañ la mën a jotee. waaw am na tamit 75 635 83 75. waaw kon mbokk yi ñoo ko ànd dégg na doon Fallou Ndir borom boiserie Xelkom moom nee na boo leen ñëwee da leen di defar ay xéwal maanaam client bi moom mën na joxe 30% ñu daal di koy liggéeyal buñ ko livrer matériel am rek mu daal di ngeen daal di fay lu des. ñu ngi nii si koor gi te bu koor gi joxee korité la ñu wax dañuy bëgg ay décoration changer ay meuble macha allah liggéey bu rafet lay def boole ko ak garantie nag bu ko defee rek bu fekkee lal la defal dina la garantie bu fekkee dina la garanti kon xam naa Fall dañ koy bàyyi mu daal di tàggoo ba beneen yoon incha allah. waaw mbokk internet yi man la Fall maa ngi lay doon jàllale sama message di leen tàggu tamit di leen wax ne tamit ngeen bàyyi xel loolu. ku fi indi sa commande moom na sa rassuré wul na sa xel dal xam ni tamit nekkoon yëg di wàcc. délai bi dañ koy respecté. en même temps tamit sa xaalis mi ngi sur garantie. meuble bi nga tànn bu ñu la envoyé meuble bi nga tànn boobu la lay liggéeyal bu ñu la ko livré jour bi ñu la ko livré ngay soog a fay mais nag di nga joxe avance tamit pour garantir sa meuble ne yaa ko passé sur commande. avance bi minimum 30%. comme ça la reste nga téye ko bu ñu la livré rek incha allah après nga ko. retour au plateau ginnaaw nag bi ñu demee seeti partenaires yi ñi nga xam ne ñooy def si gafa gi dara mu nuyu leen ziar leen tubarkàlla saa su ne rek ma leen di jox wàcc seen wàccuwaay ay nag nee naa leen tey tubarkàlla guddi maam Cheikh Ibrahima Fall la lamp Babul Mouride nag ngañ ma dégg dem ba tubarkàlla góor dëgg bàyyi Lalla Fall borom ñett jàmm bi xam naa nag ñam bi bu ma paree dina ma leeral lan moo tax ñu naan ko borom ñett jàmm bi ndax tubarkàlla booy dugg Touba lampam ba ngay seen waaye boo fay génn tubarkàlla moom moo lay ñaanal nga daal di dem Baye Fallu tubarkàlla moo ko tuddee lamp Fall Babul Mouride Ezen tey rek nga xam yaa dugg foofu baax na. damel fu ñëngu damel de celaw damel sama yaay Fall Cheikh Ibrahima baax Cheikh Ibrahima Fall amana waay xeeb ko ngir aw jàngam te ku ko sut fuuf jébbalu lii jar naa gëm iyaaka yow rek fi feeñal xar baaxeey boole ngeen yëpp Fall da sol ñuy daax Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima Fall yow bu la gëmul ba faatoo yombal xiyaam du tabbi aljanna képp ku naan Baay Fall la bon du julli du woor sa julli ga naaw na ba dem pënd la bu naaw ba wuri képp ku naan Cheikh Ibrahima Fall day réeral nee leen ko kasabta Cheikh Ibrahima Fall day leeral képp ku naan Baay Fall la bon bu jullee du woore julleem nga naaw na ba dem képp ku naan Baay Fall bu deewee kenn du ko jullee nee leen ko kasafta Cheikh Ibrahima Fall mooy jàlle jaam ñi addee Cheikh Ibrahima Fall. yow ci da ngeen simuler mooy sëñ Ibrahima xam naa ñu taal man damay jéem a taxaw ne bàyyi ngeen yegg si seen émission bi ndax papa nit tubarkàlla du ma ko mën. nee naa la yaa dugg foofu tey rek nga xam tey rek di nga dégg maam Cheikh Ibrahima Fall la nee naa leen bu ñëwee si ñaar fukki fanu koor tubarkàlla xel yëpp day dem si maam Cheikh Ibrahima Fall ndax dem jamono ji dëkk bi nag foo génn tubarkàlla nënd yaa ngay riir xidma yaa ngay dal tubarkàlla ña ngay sàbbal borom bi waaye ña ngay sàbbal dëgg-dëgg góoru Baye Lalla Fall tubarkàlla waaye naka jamono ji sama jëkkër ji Daouda Koli bu tubarkàlla bu Baye Galas Mbacke moom Serigne Saliou Baye Fall waaye moom Serigne Fallou moom jamono ji tubarkàlla bég na ndax moom taalibe Serigne Touba la waaye naka Baye Fall tikki la si li mu doon muy Daouda Koli Seydou Awa Ndiaye mën nuyu ko ay sama sang bi tamit tubarkàlla jamono ji tànn yokk xol ba bég na xol ba sedd na moom Cheikh Fall rek lay nooyee bu mu tudd Cheikh Fall lay ak waa këram aja papa dama lay bàyyi nga dem ak ñam bi ak ñambe zikru la rek nee na ko tey dañ ne comme groupe yëngu ci Bamba ji tey moom faaw seen plateau yëngu ci Bamba ji waaw daal di ànd ak maam Cheikh Fall nag su ko defee di ci ziare rek Mamada te depuis Italie moom it Baye Fall bu mag ba di koy ziar baax waa kër Biram Ngoone yëpp di leen bëggee di ko teg ci loxo Baye Fall Abdoulaye Wàcc moom it di suñu jëriñ ñoo ko ciy ziar baax Ibrahima Wàcc moom it nekk foofu ci Italie di ay Baye Fall ñoom ay Baye Fall lan waaw sama frère yooyu ñoom ay Baye Fall lan ak Ibra Wàcc wala boog ak Ousseynou Wàcc sama rakk ja moom it macha allah nga xam ne nag moom mooy woo di waaj a ñëw waaw moom it ñaar fukki fanu koor gi ñoo ngi koy bëggee foofu ci Italie waaw ñu leen di bëggee baax a baax kon njàmbe xanaa ñu bàyyi war rek nga daal di waa labbe la wat rek delloo mbaat xam nga bisu maam Cheikh Ibrahima Fall maam buñ nee la Baye Fall nga
ne bisu maam Cheikh Ibra Fall rek loolu moom saa yi maam deseetoo dara surtout nag ku la ci woo ndax Cheikh Ibra dafa doon koo xamante ni maanaam lu doy waar dafay feeñ ci ay mbiram boo dee xool Cheikh Ibra Fall xoolal weeru koor ñu ne moom du woor waaw Cheikh Ibra du woor kan moo am bis ci weeru koor ku dul moom gaa yi dañuy woor mais kenn amul ci bis buñ la ci jagleel Cheikh Ibra rek ci am bis buñ ko ci jagleel te moom du woor léegi gaa yi dafa taxaw seetlu ci loolu lu war a maam ñëpp ngi fi di woor de yàgg na noo woor waaye koo gis mu am ci bis ci weeru koor Cheikh Ibra te lan nga gis muy wut si woon ko ci kër Sëñ Touba loo gis Cheikh Ibra wut si woon ko dafay jàngale si woon Cheikh Ibra Sëñ Touba la jàngale si woon mais wut si wul woon dara maam dafa gis jaam yi xam ne bu leen bàyyi ak sëriñ bi du nu jariñ mu wër sëriñ bi ba gis ku ñëw jàngal ci jaam yi jariñ barke Alxuraan koo fi gis ku ñëw Sëñ Touba dem na ba dàq ñëpp la jàngaleetul lu waroon loolu waajal na Cheikh Ibra ngi ñëw te boobu gisanteeguñu ba sëñ bi di yeewi ndongo yi naan leen man jàngaleetuma boobu Cheikh Ibra ñëwul lu waral lu ma wax loolu xam na ne faa la nga ñëw mbir mi du am jàng xam la Cheikh Ibra dafa war a ñëw pour xamle Sëñ Touba Sëñ Touba du ay téere déedéet lu yàlla di def la ci xolu nit ki barke Alxuraan moo tax Sëñ Ibra Fall rek moo ñu jaaxal barke Sëñ Touba amul leneen ya rabbi la ilaha illa bay maam say njaay la la ilaha illa la ilaha illa la ya rabbi la ilaha illa la bay maam say njaay Cheikh Ibra raw na leen la ilaha illa la waaw maam xam nga maam Cheikh Ibra dañ cee war di way di ci wax foofu lañ toll maam pour nit ñi xam dañuy way ci Cheikh Ibra di wax ci Cheikh Ibra foofu nag Ndiamé balaa def benn question ci côté bi nga xam ne Cheikh Ibra dañ ci way ci wax te du jeex mu mel ni am na ñoo xam te ni ñu ngi bëgg Cheikh Ibra Fall donte nag waxoon nañ ko waaye dafa xaw naa sax léegi wàññi ci li may gis man waaye man nay jamono ba ma invité ci seen Cheikh Maysa Gueye ci laa la ca rajo ba moom lañ ci wax ci lan mooy Baye Fall dëgg-dëgg Baye Fall sama classe gi nag dañuy bokk ci groupement yi rek parce que groupement yi nag bu ma waxee nag mooy ñi nga xam ne ni dañuy Baye Fall dafa di ci boole leneen xam nga masala li gën a mooy ba ñu jëlee am mbubb ñaaw ko ba noppi wutal ko aw tur booba nag kum neex jël mbubb mi ñaw ko sol ko xoolal Baye la Sëñ Abdoulaye Lahat ñu tuddee ko am mbubb dégg naa benn waaye daa romb Sandaga këf oori jàmbur mu ngi soloon mbubb moomu daw ñu naan jàpp leen ko borom mbubb mi di wax turu mbubb mi benn murit gis ko dàq ko ba jàpp ko yenn ko ba ci kaw dóor ci suuf summi mbubb mi bokk ne ko boo lëgee sol mbubb baay booy def lu mel ni sol sa mbubbum baay moom jàpp waa ji ñoru ko de summi mbubb moo aji na ko summi ko god gi ne ko bàyyi ne ko demal yow maam léegi gars yi maam loolu dafa ñëw ci waa kër Cheikh Ibra ba nga xam ne boo gisee gars yi ku ci mel ni yenn gars yi nga xam ne maam faaw ñu takk ay affaire yu bari yoo xamante ni ay mbir takki yére takki affaire déedéet affaire du loolu pour ñu xam ne ñoom Baye Fall lañ faaw ñu takk loolu ñoom dañoo war a xeeb seen cër maam Baye Fall maam boo nu ma la ko mën a waxee maam ci misaal boo ngemb woon rek sax dañoo war a xam ne yow Baye Fall maam boo ngemb woon maa ngi jégalu ci kàddu googu mais boo ngemb woon rek taxaw laa la pour ma gën la ko kii rek maam bu ñu jàkkaarloo si jëmm wax na yow mii ab Baye Fall ajuwul ngay takki mbir ki def loolu ndax boobu buñ ko defee loolu ku nekk ko mën a am masamba maa tamit nag jël loo xamante ni boo ko jëlee da ngay xaw a tàggoo man surtout fu may waxee mooy jël loo xamante ni boo ko jëlee da ngay xaw a tàggoog sa sama classe yi nag daanaka sax boo xoolee bëgg ñu gëm leen wala ñu yaakaar leen ci Baye Fall gi moo waral faaw ñu saf-sap loolu dugg ci jotaay man foofu laay di faral di waxee léeg-léeg mooy ñoo ñooy yàq jotaay te mënuñu ko yàq nag donte sax waaye da ciy xaw a am ay nit yoo xam ne nii ñu ngi ci biir jotaay yooyu ñu war a di wax ak ñoom nag ngir dimbale leen pencum maama baabulaahi baabul jannati lu may def ci moom laay tàmbalee xam nga borom daaru dañu naan moom danoo xam dañoo yàgg ci biiram mu yàgg suñu biir sëriñ Badou Kër yaa ko waaw mooy sëriñ Seydina Alim si kori maam moom li ma lay wax mooy dañoo yàgg ci biiram mu yàgg suñu biir da daan wax gars yi bu ñu gisee mooy ñax moom gars yi di jëfandikoo gars yi dañ ko daan wax Pastef lañ ko tuddee woon ci biir gars yi boo ñu ne Pastef borom daaru bi mu xamee tur woowu ne moom lañ ko woowee mu ne déedéet da ngeen a juum da ngeen a nëpp tur wi kii yaafus la
du Pastef ndax foo toog di ko def di nga fa jël ñaari waxtu waa ñaari waxtu bu génnee ci ndaw bis bu jot pendant ñaar fukki at ñaata at a génn ci moom kon loolu yaa fus la loo xamante ni foo ci nekk soo koy jëfandikoo doo ci am yàlla doo ci am yonent bi doo ci am benn ngërëm doo ca am lu baax doo ci jëlee lu baax loolu kay boo ca nekkee yaa ngi ci perte maanaam ñun ak ñi ñuy topp ñun dañoo am responsabilité bu rëy ñun ñi nga xam ne maanaam yàlla dañoo nattoo ñuy tudd turu yàlla am ñu ñuy roy lu mu tuuti am na ñaari nit yu ñuy roy ñuy topp suñu ginnaaw moo tax damay soññ sama bopp di soññaat ñi nga xam ne maanaam dañuy tudd turu yàlla wi te ay xale di leen topp rawatina ñuy bàkk xiil yi ak ñi nga xam ne dañuy sikkar ñun ñëpp dafa bari ñu ñuy roy maanaam ñun xamuñu suñu bopp nag mais faw rek cant gu ñu taxaw lu ëpp téeméeri nit dinañ jàkkaarloog yow di la xool soo génnee ci mbedd mi man mënumaa dox fii ba ca tali ba dégguma ko ma xam xale yu ndaw maam ñooñu am na lu ñuy xool ci man su dee safaan la rek maa leen yóbbu ca mbartal ma mais su dee ixsaan la nag moom dama ciy sant yàlla ñu ànd ci kon ñun ñëpp dañoo war a maase ci ixsaan wi te xam ne Serigne Touba ku koy dund faw nga am imaan ixsaan islaam kooku nga mën a dund murit faw nga dëggal jubal mën a leeral ku jóg yor sagar te naan Baay Faal nga ca yàlla ji jamono maa ka jaaxle ku jóg naan way sagar te naan Baay Faal ngaay jàmm ba romb la nga waaxu naan ko yëngul si ndongali te yow matoo ko bu jógal jotee nga naan ma fekk leen fa Baay Faale di mbir mi ñuy jaar sàkk faaw nga am sa yoon la baaw sañ-sañ ya Baay Faal bi am ndigal di wër si këru laaye ku si mën ta wax lu baax naka si maandu ku dem na si koor yi fekk ba ca dem rafaati ndaamal daaro xam ni kii Baay Faal baa ngi nii Cheikh Ibrahima Fall liñ ko may ba julli wàcci waa këram ba du sa dal waa ji ko weddi laa yërëm maam feete Ibra Fall ma far ma yaatin daawul mu simbul Cheikh Ibra coow li yawa waxal ci Cheikh Ibrahima yëkkati ci Cheikh Fall maam Cheikh Ibrahima Fall ma Fall Sar Njaay Biram Njabe Macangaay bi naa lu dëggan Fall góor dëgg bàyyi Lalla Fall Cheikh Ibra Fall daa bay maam Seynabu Njaay daa soobu Fall ba jiitu leen Bamba ne kii yëpp na leen may mi rëy war na leen fu mu tollu xol bay nox noxaay faale am Cheikh Ibrahima Fall jaarama Cheikh Ibrahima Fall lampu bi Cheikh Bamba taal Cheikh bi leeral na réew mi mooy Kamal yal na nu dolli ay ngëneel Cheikh Ibra Fall yow ku la gëmul ba faatu yomal xiyaam du tabbi aljanaatu Cheikh Ibra Fall jaarama maam Cheikh Ibra Fall yaa ka am jaarama yow la Bamba ne jaarama Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall yaa ka am jaarama ki ñëpp naan Bamba kooko ne la jaarama Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall yendoo liggéey fanaane root fa la rawe gaaya nelaw ba naan xureet bay ginaar naan kurkureet moo ko xewal daawul doxi moo fi xewal nuyoo di raam Cheikh Ibra fi xewal soli sagar Cheikh Ibra Fall daan liggéey di joxe jaarama Cheikh Ibra Fall ngërëm mi ñu naan Baay Fall bam koy tàmbale dañ naan kii wérul ñii naan ko dof la tey ku ko deful yow yaa di ab dof ku demoon ba Touba fekk Serigne Mountakha toog ci kaw nga ñëw toog ci kaw luñ lay tudde lu dul ab dof ca démb Cheikh Ibra Fall bu masaa na ñëw ci sëñ Touba day toog ci suuf ñu naan ko kii ab dof la waaye tey ku dem ba Touba ci sëñ Mountakha toog ci kaw mu toog ci kaw yow lan nga dof Cheikh Ibra lam doon jàngale démb tey la xam ku xool tey di nga xam ne Cheikh Ibra Fall
yaa mën a jàngale téeméeri at la bindoon ba tey téeméeri at ak nangam jàng jaaraama Cheikh Ibrahima Fall maam Cheikh Ibrahima diggante jukki ak njamatin dañ daan foloo di foli foo yaa tax ba diine di fa leer tuxal nga poon mañ daan tuxe Cheikh Ibrahima Fall daa bay maam Seynabou Ndiaye ma farma Yaasin Daaru mu simbul Cheikh Ibrahima baax Sëriñ Muntaxa nee na Baay Faal bu mu doon bu dëggal moo ma gënal sama jëmu jee jëmi Sëriñ Muntaxa mooy jëmi Sëriñ Tuubaa kon Baay Faal du ay fo Baay Faal ku dul Baay Faal moo la gën ku dem Tuubaa Sëriñ Bamba am nam Sëriñ Moustapha Cheikh Ibrahima am nam Cheikh Modou Moustapha Sëriñ Bamba am nam Sëriñ Saaliw Sëriñ Cheikh Ibrahima Fall am na Maam Saaliw Fall Sëriñ Bamba am na Sëriñ Fallilo Cheikh Ibrahima Fall am na Sëriñ Fallilo Fallu mu ne mat na waaye njàmbe borom daaro waxal ci Cheikh Ibrahima Fall skay cey Sëriñ Ibrahima sa sa ma non xana kay Fall bi c'est ça yàlla baax ñoom ñambe sama gaay seen yaram daa tàng ci Cheikh Ibrahima tàng na jër ndeysaan lenn rek laa doon laaj bala maa daw si Alaaji Moustapha ñu daal di yëkkati jotaay bi chaque jour day umpi sama bopp lan moo tax ñu naan Cheikh Ibrahima borom ñetti am de borom ñetti am de am di Modou xam naa am di Modou Moustapha am di Nogay Fall am di Yacine Fall daal ñooñu xam naa leen ci Cheikh Ibrahima am di Modou Moustapha am di Nogay Fall am di Yacine Fall ñooñu daal ñooy ñetti am di Cheikh Ibrahima Fall waaw maami Serigne Cheikh Assane Fall mu ko ndaka am na ku ma ko laaj ko dëgg neex yàlla nangu ma ko lewe waaye dëgg Baye Fall nga ko dëgg neex yàlla xam nga sama waajur yàlla yàlla xare ko àjjana ci barke Seydina Mohamed nga xam ne nag moom dafa nekkoon taalibe Serigne Amdi Fall nii waaw Serigne Amdi Modou Mbène nii nekk xalifa nii daawul gëj suñu kër ca Caaroy sama baay moom moo nekkoon sëriñam mu tuddee ko sax am di sama rakk bi am di Lam Fall Couture moom mu jël atelier bi tuddee ko Lam Fall Couture waaw sama rakk ja ma nga noonu kooku moom kon xam war nañ cee xam tuuti daal waaye comme suñuy jëriñ dañ fay ñëw moom dinañ koy bàyyi léeg-léeg ñu toqal ci suñu kàddu rek génnaat yow papa c'est agréable il est tiré au four jëwriñ nga ci waaru jëwriñ national andi daal ndeysaan goree tax boo ñëwee mu balak lépp gën laa xam lépp nag moo tax wax ci wetam daa jafe ndeysaan waaye xam nañu ñun ay ndaw rek la ñoo xam ne dañu xuus waaye lépp la jël bàyyi ñu dëgg kenn du moom chéri madame wàcc macha allah ndax waaye nag bu ndaguy baax yaa koy signé loolu maa ko signé maa ko tamponné man doom ji maa ko signé maa ko tamponné Baye Fall nga yow boo amee man damay seetal njënd de yaay Fall boo xam ne man na aaw ñaareel ñetteel ñeenteel looy bëri leneen moom dafa sopp nag dafa sopp trop nag yow ay sama du yem ci yàq bi rek ñambe yow dinaa la xoolaat say biir daal parce que yow plateau bi da ngay indi ay affaire influence waate te loolu laay bañ plateau bi fi mu toll nii ñëpp sama yaay la ñaan plateau bi ñëpp sama yaay la ñaan fa tëll ñu ne ma fa Alaaji Moustapha ñu ñëwaat si yow rek def tàkk bu dul tàkk li ko nga am ñu loo ñu yëkkati waale rek ñu daal di tëj jotaay bi sama waaj tuwarka li nga fi yëkkati neex na law la ca no jotaay bi kay damaa bëgg bu tàggoo ñu tàggu ba noppi dañ koy pelloo nag fii nag moom mu fa defee fii wàcc mënta ñàkk mën ko naanee café Touba cant gi nag bu subaat jàmm wallaay jàpp Sam Fall bu dëgër rek waaw loolu mënta ñàkk bismillah la suka bi ngoone jeey mam Seera Faal damel fu njoogu damel de celaw damel samba yaaya faale damel la neena ay ku noonu lampu bon na waaw ku weddi ngëm nu muy demee aljanna Sëriñ Tuuba neena ku noonu Seex Ibra Faal bon na ku weddi ngëm nu muy demee aljanna sa Bamba am na Musa Seex Ibra am na Mustafa
ji war na fa doxi si Bamba am na mballiloo Seex Ibra am na mballiloo ku gëm na faale falliloo mbaa ak mujjëm day toroxi si Ibra am na Abdulaate Seex Ibra am nam Abdoulaye Abdu mu nekk mat na waay ku weddi ci bu kay texe Seex Bamba am nam Saaliwoo Seex Ibra am nam Saaliwoo nañ jéemale ci Saaliwoo ba wi jaal janaay texe yaay nañ jéemale ci Saaliwoo ba wi jaal janaay texe tàggool ngeen tëjee ko nag tàggool daal kii gërëmal ñi ngay gërëm. ok bu ko defee ñu ngi tubaab bu baax bi ñëw ndeysaan. ñu ngi tubaab bu baax a baax. di dalal rek ca kaddu gu njëkk ga rek di tuub bu baax ci kaddu yi ñuy yëkkati ci suñ kanamu kilifa yi. ndax yàlla dogal na ñuy sunuy kilifa ci yoon wi. loolu tamit du sunuy kilifa ci turu yàlla wi ak xaside yi yëpp rek. kon yëkkati kaddu ci seen kanam warunu te buñ ko tegee ci teggin waaye ndigal la da ndigal moom caabi la comme ni ñu koy waxee rek bu ëppee du tijji bu yeesee du ubbi bu ko defee ñu ngi tuub bu baax a baax ñu ngi tuub bu ñu gëm ci sunu xol bu baax a baax a baax di ziare ñëpp rek di jox ñëpp seen wàccuwaay di ziare bu baax sama jëriñ Alaaji Bàcci moo sàmm bi moom ku ne xam ne waa moom ku ne xam na ne sama xarit la loolu nag yàlla moo koy def ci diggante ñaari doomi aadama maa ngi koy ziare bu baax te di ko tuubal bu baax moom tamit di ko xamal ne waaw maa ngi tuub daal. xanaa foofu kay dama koy jottali rek Pape Zo mooy Non Stop Musique xam ne ñoo nekk suñu partenaire wala génneen ñoom Abdou Salam son yi wax na ñoom festival cant ba mu xaw na tàggatee bi ñoom moom ñëw na fi ba toog dañuy def partenariat yi moom mi sax dama ko see sàkk moom benn son moom dama ci doon amuy suñu rek moom toog ci ginnaaw di def lu am solo sas yi yéene woon ko ko nag waaw moo tax daal waaw mu ngoog incha allah dina ko def bu ñu jógee ci Korité gi rek dafay dina woo ko ci nekk foofu incha allah ci ginnaaw fii rek ginnaaw fond bi ñu daal fay eggali ci yéen incha allah. merci beaucoup Alaaji Moustapha Ndiaye xasida xaaral su ma paree nii bu ñu defee tàggoor nii ba pare ngeen sampal ko fii lu doy waar plateau bi yëpp maa seen café Touba waaw dama am lu ma bëgg a wax ci Cheikh Ibrahima Fall loo xamante nii dafa doon loo xamante nii daa nekk ci man xaw a jiixi jaax te ma koy dégg ci borom xam-xam yi ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Sëñ Tuubaa daa ñëw fii ngir yeesalaat mbiram te mbir moo yeesalaat maanaam fa mu tàmbalee nga koy tàmbalee te yonent bi maanaam borom xam-xam yëpp maase nañ xam ne maanaam ba mu wàccee ba am fukki at ak lu teg na ñii neen fukki at ak ñett maanaam julliwul yonent bi daawul julli ba mu am fukki at ak ñett julliwul bi ma amee fukki at ak ñett la julli doog a ñëw si moom mu doog a julli boobu yonent bi lan la woon man dama jàpp ne taxawaay boobu taxawaay fukki at ak ñett yooyu moom la Cheikh Ibra yor ngir ñu xam ne Sëñ Tuubaa daa mat bàyyiwul dara ci yonent bi Sëñ Tuubaa dafa mat maanaam taxawaay fukki at dundu yonent bi fukki at ak ñett yooyu mooy sunu dundu ñun Baay Faal yi à vie nag fukki at ak ñett yonent bi kay mooy sunu à vie ñun ci la ñuy dund julli duñu woor duñu wàccoog ndigal nag maanaam ñun soxlawuñu maanaam jàng ndigal lan soxla Iblis xamoon na lépp jàngoon na de xamoon na lépp lu ko yóbbu safara bañ a jëfe ndigal moo tax Baay Faal yi ëpp doole lépp ndigal moo ëpp doole lu dul moom kese waaw waaye su doon ndigal ñun duñ doole jullit di yàlla ndigal ñu jaamu topp loo ñu yonent bi lii xam naa service commercial après nañ ma baal man maa daanu maa may café man maa daanu Alaaji Ñambe man maa may café man maa la jox addiya café man xam naa plateau koor nañ ma baal rek yéen baal wax service commercial café yi man maa ko maye Alaaji Moustapha yow kii say ñaar café rek yow après nag daal bu ngeen ma daal dinaa ko sax jàpp na daal ma ne ko sikkiwul daal macha allah. waaw xanaa rek di waxaat rek soppe yaakaar na ne bëgg nañu waaye ñoo ngi gën a bëgg nii dañuy sàkk saa su nekk rek ñuy vie suñuy vidéo ndax boo nekkee ci internet bi yaakaar naa ku lay xool ngay bëgg tey partager di aimer te ñoom ñoo jàpp ci BNTV Sénégal waaw ñu yëg fu kawe kawe fas yéene ko gën a yokk nag waaw bay samp nag télé incha allah bëgg ñu gën see jàpp rek ba bu télé bi ñëwee na ci ñëpp teg loxo su ko defee stade yi nag lañ ciy bëgg di gën a fësal ci sama côté ndax man maa féetewoo cant gi ñoom sasa nag ñoo féetewoo la ci des
man moom cant ga laa fee def fi laa far ñu sama instant waaw su ko defee rek di santaat ñëpp di gërëm bu baax a baax rek suñu mag suñu xarit moom muy jëriñ Abdoulaye Wàcc jëriñ kër Biram Ngoone ñu koy ziar baax nga xam ne këram nag foofu nag fa laa nekk mu àll ñu sa kaw ñoo faa def télé bi nag SLF télé bi nag di ko jaajëfal baax a baax ci yéene bi mu am ci ñun ndax télé bi boo xoolee BNTV bi dañ ko tuddee suñu kër maam muy Biram Ngoone boo ko déggee Biram Ngoone ca Jurbel kër Seex waaw ñoom lañ ko tuddee moo tax daal ñu ngi ñaan rek mu am barke suñu maam amee barke bañ tuddee ko seen bi rek dañ bëgg mu daal gën a jóg rek ànd ci Baye Fall yi ndeysaan mag ñi leen cër rek ci bopp ndeysaan di santaat baax baax nag rek kullukum rek ku doon jógee BNTV Sénégal rawatina nag ngay teewlu seen plateau koor Sasa di la joxaat micro bi rek ba suba jàmm incha allah jërëjëf Hadj Bathie Massamba rubrique cant gi tubarkal bu jàngkat yi ñëwee rek lépp baax lépp normal jàngkat yi tubarkal di jàng lu am solo nañ ko jaajëfalee sama baay Bathie Massamba ndax bu leen xamul woon waaye ñoom tamit bu ñu disponible woon liggéey bi dafay gën a jafe waaye dañ ko yombalal ba mu yomb aja mooy nuy rubrique cant gi ma tàggatoo ak moom bu suba jàmm Serigne Thiam Babel Demba Thiam ñu tàggatoo ba def tàkkoo bu dul tàkkalikoo bu suba jàmm waaw moom nga bàyyi ñu kii rek fokusoon naa ci Baye Fall tàggoo bu dul tàkkalikoo bu suba jàmm di nuyu ñëpp di nuyu sama tata Nogoy Gueye ak sama tata Fama Diop di nuyu ñëpp suma kilifa yëpp di nuyu tamit ñi ñuy seetaan muy comme sama papa nu nga ko waxee ngeen di abonné di like affaire yi vidéo yi yëpp ndax mu jëm si kanam incha allah di may ma wax nag ci Baye Fall yi xam ne du sax wax da mais man dama leen a fan trop dama leen a fan te vraiment su ma gisee ko di wax sax loo xamante ni que mooy lu safaanoon la dama lay wax ne que loo mbir moo xamul maanu ci ndax nit maanu daa baax si loo xam ndax man personnellement jàpp naa ne teguma ko fenn mais lu nga xalaat ak ni ngay gisee rek ñëpp mbaabeeku dem ci ay nekk ay Baye Fall nga war a xam ne que am na lu mu liggéey ki sañ am na lu mu liggéey waaw nit koo xamante nii nag waxoon naa ko c'est lui l'incompris gars yi xamuñu ko te gëm naa ne duñ ko xam waaw duñ ko xam balaa nga koo xam kon nañ maanu dinaa la teg fii ngay wax ñuy waxtaan de laaw la cat laa lay teg ñuy waxtaan ndax yii nga indi nga desee lo l'incompris jërëjëf yàpp naa ko dinaa ko bind am man l'incomparable jërëjëf dinaa ko bind sama yaay Dior Diop ma nuyu ko nuyuwaat sama baay Bassirou Diop ndax doon dëgg-dëgg plateau bi fii ñu nekk nii bu yànjee ba ñu defal ko bañ jekk ñoom ñoo ñu ko jox ñu ko si anam bu rafet waaye jox ñu ko tamit tubarkaal suñu teeyu bakkan wax dëgg neex yàlla boobu ba léegi lijjanti wuñu toppatoo wuñu xool ñu lu ñuy def si kër ak lu ñu fi dul def di leen di ñaanal yàlla lii yàlla ful ko mu doon seen plateau koor ñu yàgg di ko defee fii si barki Seydina Mouhamed te balaa déwén tubarkaal la mbir yëpp fulu mbir yëpp yokk si barki Nabi Moustapha tey nag bu sañse bi yànjee ma insisté waas Samba jëla Faa mu jox ma ci laxasaay sëñ Saliou Ndiaye ma defar waay yow dama mbir mu nekk ak li mu laaj bi ma déggee tey spécial Mame Cheikh Ibrahima Fall la lamp Babul Mouride dina nekk déggéen dem ba góor dégg bàyyi lal la Fall damaa dem tuwarkal la ñokki sama ba borom kër ñokkil ma ndax moom Cheikh Ibrahima rek li bëgg Baye Fall tiki la moom Serigne Saliou Ndiaye tey bu sañse bi yànjee lépp lu ma def rek moom moo ko defal taalibe Cheikh bi ndax chaque jour ma ne maay taalibe Cheikh bi bëgg si Serigne Saliou da wax dëgg neex yàlla loolu nit mënu ko dindi waaye bu kanam di jekkee Anita Fashion la naaru Mariama Ndiaye yaayu jaari sama waa ji nga xam ne musuma bàyyi sama waa ji nga xam ne heure bu ma nekk fu ma nekk mi ngi fa lu ma dugg mu dugal si loxoom lu ma bëgg mu defal ma ko yàlla na ko yàlla defal jàmm ak salaam seen plateau koor la woon fii si biir BNTV Sénégal ba suba ak jàmm ñu bàyyi Sampal bi biir La ilaha illallah ya Ram la ilaha illallah la ilaha illallah ya Ram la ilaha illallah ya la ilaha illallah ya Ram la ilaha illallah ya la ilaha illallah ya Ram la ilaha illallah baram baax la ilaha illallah la ilaha illallah la Cheikh Ibrahima la ilaha illallah la ilaha illallah Cheikh Ibrahima la ilaha
La